de la fête l'on va s'entendre, parce qu'il y a aussi une convocation en 2009, on l'a même dit, il y a une presse. Parce que on est nous liés, de communiquer nous. Parce que la fête l'on va s'entendre, c'est un solo waxtan bi dara moy fi ñu toll gannaaw bi ñu yalla baxé nawet gi nga xamné ni amon nañ ci njaqare yalla défar ko bé défena fi ñu toll am nañ ci lo xamné ni kawéne suñu wax té yaakaruñ ko ci woon yoonu la ñu sam loola bé ku ci né yaakar gi nga xamné am nga ko ci mu ko jëri mourlo la ca teggu digënté ki nga xamné li sam kat la xamné mboyé nga fi yalla def na xéewal go ak baykat gi nga xamné ni aussi bayna yalla jox ko astout ñu mëna mëñalanté ku nekk sam limu am lu ku ne dem jëriñoo la nga ko muy patch wu nekk bi ñu gis né da daan bari waxtu wi ay jafé jafé entre baykat bi ak samkat bi benen pomp bi liñu am as neew ci gantax nan lañ ko mëna aar manam be day bañ fa ak bañ lak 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 bañ ci am gannaaw bu yalla dafa xéewal bi ñu am lo xamni ni amuñ ko won daaw naka lañ koy aaré muy ñaarelu pomp bi ñettelu pomp bi nak muy jur gi nga xamni ni am nañ ko ci biir kër gi ak all bi eta jamono ji bu joté da dan def nan lay fexé be mën ko a manam ñek vaccination ci tuba ñu lekkelo menna ak ñi nga xamné ñoy technicien yi ñu waxtaan ak sam yi pour sensibiliser len ñu dem ci lolu nga xamné aussi gënal la ci jur gi ci tank ñetti pomp yi mo nekkon li nga xamné ni mo waralon ñun ñu def ko fi ci ndan mu doon lo xamne aussi ay tektal la wanam ay directive yu suñu kilifa parce que dafa mengo ak jamono tollu ak situation bo xamne nit ñun war nañu mëna communiquer ak ñi nga xamne nit ñoy ñu ci lolu ci walu cham.